naa la yóbbu ci Jomaay. mais Jomaay bu ma soxlaa. dinaa la yóbbu mais déggoo li ma la wax pour Sénégal ku lu ci waay soxla ci man ma wax la ca lu baax. nga xam nga àddina dafay am loo xamante ne lu ko day passé pour man politique du dara. relation yu am yu ëpp moo ëpp solo politique. parce que politique yëpp day jeex. di ziare bu baax a baax Alaaji Mbay Peex la ñuy dem déglu ji ak Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké sama gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. ñu Touba ñu bari la nekk parce que jàppoon nañu micro bi yaa ko yor. waaw déedéet maa yor micro Serigne Touba waaye invitation bu ñu la ca wóol boo ca tojee palaat fay kontaan naa ci moom nag na mu doxale Touba wane na fa yar ak i teggin ak uk taalibe loolu moom kenn mënu ko ci si na mu war a doxal baax na waaye li ma Serigne Touba jox ma téye ko nag bu Serigne Touba xewle rek ngeen gis. li ma xam ne Guèye yaa ngi ñaanal yàlla ñoom yàlla dafa dem si tur bi. mais booy buur falul boppam yàllaa koy fay ku yàlla joxum réew bus ko fa kastal bul cori tànkam ñaanal mu yàlla mu yegg déggu Alaaji Abdou Si daa wax ku dugg ci gaal yor sa ëmb ñaanal gaal ga mucc bu gaal ga muccee ëmb ba mucc nañ leen ñaanal yàlla ñu mucc. waaye Ablaye bu la Jomaay soxlaa nag. ma wax non parce que yéen nag ay nit ñu baax ngeen. non Baye Ablaye yéen ay nit ñu baax mais bu ma Jomaay soxlaa dama koy waxal lu baax fekki ko Jomaay du ma ko xas rawatina tur yi sëñ Basiru ba ku tudd Basiru Peex du la wax lu ñaaw dama koy jàppale di ko wax lu baax mu di ko dégg mais li ma sëñ Bamba jox nag rek na ma bala ma ko jeexal jóg fi. mais damaa dégg nag ñu wax ni communicateur traditionnel moom li mu war a def mooy warta far fenn. dafa war a nekk ci kala ko wax xamul géwél day far géwél day am péete waaye du xaste géwél day am péete kala ko wax du géwél dañuy far nun géwél day far xoola géwél yi far ak si Jaaji Malick fukk seen dënn yi da ko foore neneen xoola géwél yi far ak sëñ Bamba ak ni mu leen def géwél day far ku la ko wax waxul dëgg. naa la yóbbu ci Jomaay. mais Jomaay bu ma soxlaa. dinaa la yóbbu mais déggoo li ma la wax pour Sénégal ku lu ci waay soxla ci man ma wax la ca lu baax. mais nan nit di yorum réew doon sa xam nga ni réew mi kenn du fi damm xat te bokkoo ci. yàllaa ko dogal moo tax du ma yàq lu baax rek laay wax mais ku dul Jomaay sax lu baax laa lay wax. ngay daje nit simple mu gaare oto nga di ko wax lu baax président de la république nga bëgg koo xas foo ko teg te yàlla fal ko waaw buur falu boppam yàllaa koy fal. yàlla nga gudd amin xame nga ma bu wér. man nga doon waxal ca keroog ba nga ñëwee Tiwaawan. waaw mais waxoon naa la ko. keroog nag ci laa xam ni nag wax dëgg yàlla. ndeke de nag bu bal yi tàkkoon sax. après ñu wax foofu man ak moom bon xam nga comme sama xarit la. moom président waaw léeg-léeg gën nañoo gisee ba xam nga xeer yi ma ko doon sànni. mais xam na politique quoi parce que àddina. parce que nag parfois nag du ñàkk lu nekk da ngay yëkkati ay kàddu yu ñagas sax face à gars yi di tàkk léegi. waaw xam nga àddina dafay am loo xamante ni lu ko day passé pour man. politique du dara. relation yu ëpp moo ëpp solo politique. parce que politique yëpp day jeex. man ba may xamante ñoom ñi seex ay relation booba jàpp nga woon ni sax ñoom fi nekk leen faksi xam nga kenn ku ne yàlla mooy dogal loolu. wax sànq rek di nga gisante waatee fàttali ko noonu lu bare bari après ba may tooñ sax naan man na la éducat bi jëlat jox ko sa numéro dama la soxla dinaa la woo yooyu yëpp ay wax yoo xamante ni am na cofeel si man xam na li ma daj aussi tamit pour mu agsi fi mu agsi fii mais man dama leen di faral di wax ne man Touba ma gënal nit parce que man bu projet Touba taxawee damay fàtt sama bopp rawat na keneen loolu moo tax yenn décision yi nga xam dama koy jël xëy na bon ba ma ko jël dama ko jël pour Touba mais jëluma ko politique parce que gis naa situation bu mujj bi rek bi may jàppale Amadou Ba ci ñetti fan yu mujj yi ngir intérêt bu amoon pour Touba muy assainissement bi ak li nga xamante ne mooy Lac de Guiers bi gisumoon jëmi Amadou mais dama gisoon maanaam jëmi Touba bi yàlla dogalee gañewul mais ñi nga xam ñoom laa nekkaloon démpay doog a ñëw ba nga xamante ji fukki at ak ñaar yi ma ànd ak ñoom ñëpp ñu Macky Sall di ma xeex ak nguuram maa ak ñoom ñoo àndoon kon yaakaar naa ne tey bu ma nee damay ànd ak ñoom pour intérêt Touba ngas ki ñoo wax nañ ni dañuy defar Touba ba wane si ay exemple yi nga xam feeñ ñu mën a jaar muy yoon bi mais kooku bu ma dëkkee Touba man waruma topp nit parce que ku mën a ànd ak kee nga xamante ni dafa wax ñi da nga day defar nga ànd ak moom rawatina ñi nga xamante ni tàmbale gu nañoo jëf nga gis kon yaakaar naa ne loolu il faut que Sénégalais yi mën a yees loolu parce que àddina nag fi may faral di wax ku mën a bàyyi Mimi Touré muy ànd ak Sonko. war ngaa mën a bàyyi Cheikh Abdou Bara Dolly mu nekk fi mu nekkoon. foofu daal nga ko quoi alors mais honorable voilà. tey dañuy ñëwoon ci VAR bi ak Alaaji Mbay Peex ak Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké sama gaay lu doy waar laa leen di tegal nii lu doy waar est-ce que yéen a ngi doon dégg Alaaji Mbay Peex li mu doon wax Alaaji Mbay Peex dana woon Amadou Ba lay jàppale ci élection bi dana woon Amadou Ba lay jàppale
Cheikh Abdou Bara Dolly nee na Amadou Ba lay jàppale. Ça veut dire que ñoom ñaar ñii ñëpp seen pexe bu juboon Diomaye Faye du falu Sonko du falu loolu dafa leer gars yi. Alaaji Mbaye Pekh nag dama ko doon tégg mu naan Amadou Ba mooy meilleur profil, Amadou Ba mooy ki mën a defar réew mi, nee nañ dëkk bi duñ ko jox ay xale. Loolu ñoom ñoo ko doon wax quoi. dëkk bi xale du ko jiite, dëkk bi xale aatunu ko, dëkk bi Amadou Ba moo koy jiite, dëkk bi duñ ko jox ay yàqkat. ñoom ñoo ko doon wax ñoom Alaaji Mbaye Pekh ay ñoom Cheikh Abdou Bara Dolly moom dafa taxaw carrément def conférence de presse am ne Amadou Ba lay jàppale du jàppale Bassirou Diomaye Faye ndax Bassirou Diomaye Faye gëmul Serigne Touba. loolu la wax quoi. tey jii nii ñëw lu mu waxaat tey nee na Bassirou Diomaye Faye lay jàppale instant bii nii bi mu jëlee nguur gi bu pare c'est trop tard. Cheikh Abdou Bara sa pexe bu juboon billaay wallaay Bassirou Diomaye Faye du nekk président ndax campagnal nga Amadou Ba taxaw nga ne Amadou Ba mooy jël réew mi ndax Amadou Ba mooy bëgg a defar moo mën a defar réew mi. yow Cheikh Bara Dolly yow wax nga ko man dama la xaw a rut rek ndax sa santé bi quoi, mais bu fekkul woon loolu wax ji dana gën a ñaaw nii quoi. ku tooy nga takk yow lu neex rek lu nooy rek ngay wër yow lu nooy rek ngay wër. yow élection ñëw na jàppale woo ko moom folu nga ne moom ngay jàppale léegi wala yow sa bopp ngay jàppale instant bii nii jàppaloo Bassirou Diomaye Faye sa bopp nga bëgg a jàppale yow ndax bu muy metti yow dangaa dawoon dangaa ruuxoon mu neex nga bëgg a ñëw pour lan. yow da nga foog ne yow yaa ëpp nit ñi xel wala yow mën ngaa nax nit ñu quoi. buñ waxee ngay mbubboo Serigne Touba naan waa Touba nii waa Touba nii xam nga dégg naa ne Assemblée nationale dañ ko bëgg a tas quoi te buñ ko tasee instant bii nii fan ngay jaar bu nekk député moo ma jaaxal man. ndax waa Touba moom buñ génnee si yow moom yàgg nañ génn si yow bu yàgg buñ waxee ngay mbubboo waa Touba mais waa Touba bàyyi nañ la bu yàgg. Cheikh Abdou Bara bu yeboo nag li nga nekk nii di ko lijjanti nii bu yeboo nga gaaw si quoi ndax buñ tasee Assemblée nationale élection député bu ñëwaatee moom yow moom dangay lafu ci quoi sa député jeex na ndax waa Touba yëpp ñoo ngi ci Ousmane Sonko lu leer laa la wax. moo tax yaa ngi bëgg a profité bu baax a baax bëgg a nax nit ñi bëgg a jeey nit ñi rek buñ jàpp ne yow waaw yàgg ngaa jàppale Sonko waaw bu affaire bi méttee dangaa daw waaw affaire bi méttee dangaa ruux quoi. Mbaye Pekh lu nekk wax na ko fi yéen dégg ngeen vidéo yi lu nekk wax na ko fi waaw tey jii nii nag waaw nee na moom micro Serigne Touba la yor ñu ne ko Bassirou Diomaye Faye demoon na Touba lu tax gisuñu la ñu ne woowuñu ko. am nga fula quoi yow am nga fula moom waaw luñ la boolewul daal yow maandul quoi waaw. gouvernement bi soxlawuñu ay gëwël soxlawuñu ay ñi ñuy taggal suñuy maam soxlawuñu leneen ak leneen liggéey quoi. yow ban loo mën yow loo mën taxaw di wax rek nga mën taxaw di wax rek di sos. ay diw sa maam nii la mel sa waa yow sa maam nii la mel sa yaay nii la mel sa papa nii la mel kese yow loolu yaakaar nga ñoom Bassirou Diomaye Faye fayal si loolu noonu fekkee loolu mooy sa liggéey moom gaw ma nga liggéey ak Ousmane Sonko waaw. fekkee taggal Ousmane Sonko ay maamam rek wala Bassirou Diomaye Faye mooy sa liggéey bu yeboo nga seeti feneen de fi ñu la doon compalee nga dem xooliwaat foofu noonu quoi mais yaakaaruma Sonko den la compal ci loolu noonu waaw. noonu la fa demee taxaw rek di ko jéem a taggal ay maamam ay yaayam ak ay baayam affaire yooyu noonu non waaw parce que bëgguñu loolu de ñoom liggéey lañ woote quoi te yow mënoo dara lu dul wax ju bëri kese amaloo leen benn njëriñ kon toogal xaar bañ woola yow fi nga ko kal foofu la toogal xaar bañ woola waaw. kenn nag daa toogul xaar bañ woo ko nee na day bokk par force nee na du opposant Cheikh Abdou Bara Dolly nee na du opposé wu kenn. moom am na fula moom tamit nee na Bassirou Diomaye Faye sax jël na numéro am keroog bu mu demee Touba pour nee na dina ko woo quoi. kii day wax a wax boo ko déglee ci émission bi day wax weddiwaat ko ci kanamu ñëpp day wax léegi dox dem ba si kanam mu weddiwaat ko. yow dégg nga Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko say xarit lañ yàgg ngeen quoi kon yéen amante woo leen ay numéro bu keroog Touba lay soog a jël sa numéro. te nee nga ay xarit ngeen quoi da nga doon waxtaan. Cheikh Abdou Bara yow xoolaat nga li ngay wax est-ce que xoolaat nga li ngay wax bu baax a baax da ngay jéem a teg xel nit ñi nañ dem rek ba ma xam ndax yaa gën a muus nit ñi wala nit ñi dañoo dof quoi seen bopp yi dara nekku si fii mënoo fi tëgg kenn windeel xam nañ lépp
yow nekkal ci Amadou Ba rek yow demal fi nga nekkoon quoi demal fi nga nekkoon yow gisuñu benn yoon nga taxaw di leen jàppale ah gisuñu ci benn yoon nga taxaw di leen jàppale yow nee nga Amadou Ba ngay jàppale kay demal waaw xaaral beneen élection ñëw nga continuer ci li nga doon def nga jàppale leen mais doo xeex nit ki di xeex nit ki bu yàlla may ko ndam nga ne damay bokk ci ndam bi force affaire du force de waaw affaire du noonu waaw dangay xaaraat bu beneen élection ñëwaat waaw comme Bougane Gueye Dany tamit fi mu ko jàpp foofu la quoi dana woon day xaar deuxième tour far deuxième tour amul waaw instant bii nii nag fi mu nekkoon la nekk ba léegi moo ngi ci opposé wu bu saf sap di sonkoolu góor yàlla day opposé wu waaw damal nga nekk opposant loolu moo la ci quoi damal mënoon na fi kenn jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo bëgg naa leen bu baax da leen abonné di like vidéo bi ba ci beneen vidéo sama gars yi jaajëf